bu ñëwee ci lu négatif mooy kan yi. nit dafa war a moytu. am na ci loo xam nit ki bu ko mënee. waaw soo ko doon def sax na fexe ba bu mu am visibilité na ko def ci diggam ak yàlla ak ki mu ko seqal. dëgg la am na ci yoo xamante nii nag gis nga Sénégal dañoo xeeb lool cat te cat dafa sew. dëgg la sëriñ bi daf daa wax naan cat de daana war a fekk lu war a toll niw ñay. waaw mu sewal ko ba mu toll niw fel. dëgg la est-ce que xam nga ni Ousmane Sonko mi li war a toog ci réew mi cat la. wallaahi lancim cat la. moom Ousmane Sonko. yaa jàmm cat a ko jàpp y' a beaucoup de personnes daanaka Sénégal. jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñuy topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun ñu ngi jàkkaarloo nag jëmm ju doy waar ci alxuraan waaye ñu ngi jàkkaarloo jëmm ju yéeme ci lasaraar jëmm ji la ñuy wax Abdoulaye Sylla mu doon koo xamante ni wax dëgg fi yàlla jàmbaalo loolu ci lasaraar nee na Mouhamed ma ne ko naam mu ne ma kaay ma wax la sëriñ bi ñaan nan la war a mel waaye tamit kaay ma wax la sëriñ bi ñaan nan la war a comporter waaye tamit dinaa la wax ci xew moom nga xamante ne moom moo amoon démb ci diggante Aziz Ndiaye ak soxnaam nit ñi naan day yàq xaalis ak du yàq xaalis ma wax la ci li si la am wax waaye laataa loolu dañ koy bàyyi mu nekk mbokk internet yi sëriñ bi maa ngi lay nuyu te di la siyaar. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sidna Mohamed ñu ngi lay siyaare bu baax a baax te di la leen nuyoo di tàmbalee suñuy kàddu alhamdulilahi. wasalla abada alal lasi bihi lanal huda abada. sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawin nawalil wali. ñu ngi nuyu mboolem kuy wax ashadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah. te di leen siyaara te di leen sant bu baax a baax tey jéglu bu baax a baax coono yi tey wax ni mboolem ñu topp. nañu diglu. allasina yastamihuna al xawla fa yattabiuna ahsana. képp ku diglu day da nga ci jëlee xam-xam boo xamante ni de dana la jariñ. kon sëñ Mouhamed ñu dellu la nuyoo ba beneen kàddu ñëw bu soobee yàlla. macha allah jërëjëf sëriñ bi saa su ne comme ni ñu koy faral di defee rek di waxtaan ak kenn ci borom xam-xam yi jàkkaaroo ak moom sëriñ bi dem nag li ñu koy tàmbale bokk na ci actualité suñu nee actualité bokk na ci Aziz Ndiaye moom nga xamante ne da doon génte soxnaam daal di koy teral ci kanamu àdduna gi yëpp waaye ñu ci bari gisee wuñ ko noonu ñoo gisoon ni kii day yàq xaalis wala day puukariwu sëriñ bi yow nga doon koo xamante ne ku suñu borom dimbale ci xam-xam la waaye nga doon koo xamante ne ku suñu borom dimbale ci alxuraan la sëriñ bi ginnaaw bi nga gisee vidéo yooyu noonu ak noo déggee loolu. waaw jërëjëf Sidna Mohamed xam nga bu ñuy wax ni réew mi xam ne ñoo ëpp lu ñuy wax. man boog buñ ma waroon laaj de mën na ma cité Sénégal du ma ni sax Afrique waaye Sénégal ndax. dañuy wax ni wax moom dafa jooy ñu ne ko loo jooy mu ne dañ maa wax te wax jotut. dëgg la lii problème bi mooy que ni y a des personnes yoo xam dañuy gis loo xam ne seen yoon nekku ci waaye nag xalaa kulli xaalin danañ ci indi seen xalaat. dëgg la man nag li ma jàpp. mooy que ni nit ki bu fekkente ne dafay def dara. te di ko def ki nga xamante ni moom la ko yàlla booleel. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dani woon. ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam. dëgg la nit ki nga xamante ne nag am na lu ko yàlla dénk. mu ciy teral njabootam kum mën a doon. loolu ñu jaajëfal ko te salué ko gisuma laneen luñ ko war a mën a tegal. waaye nag xaj na y a des choses yoo xam dana tax nit ñi di wax. mooy que ni boo gisee l'islam. can gi nga xamante ni warlul na ko ci ki nga xam mooy wut soxna. ñu ni lu mu gën a néew yëf yi gën a barkeel. dëgg la pourtant day nit dana joxe lu baree bari. ab sëriñ génn taxaw daal ni sëy bi du yàgg loolu du respect. dëgg la ndax nit ki bëgg soxnaam ba dem takk ko. léegi yow lan moo ko sa yoon ba nga dana yàgg wala du yàgg. dëgg la ak yow même boo nee du yàgg sëy bi yàggut ndax loolu yow xam-xam la ci yow wala déet. dëgg la beneen bi si des mooy que ni. beneen côté lu positif bu ñëwee ci lu négatif mooy que ni. nit dafa war a moytu. dëgg la am na ci loo xam nit ki bu ko mënee. waaw soo ko doon def sax na fexe ba bu mu am visibilité na ko def ci diggam ak yàlla ak ki mu ko seqal. dëgg la am na ci yoo xamante ni nag gis nga Sénégal dañoo xeeb lool cat te cat dafa sew. dëgg la sëriñ bi daf daa wax naan cat de daana war a fekk lu war a toll niw ñay. waaw mu sewal ko ba mu toll niw fel. dëgg la est-ce que xam nga ni Ousmane Sonko mi li war a toog ci réew mi cat la. wallaahi lancim cat la. moom Ousmane Sonko. yaa jàmm cat a ko jàpp y a beaucoup de personnes daanaka Sénégal. waaw Afrique sax la wala àdduna. ay Obama ñoom ñëpp cat a leen jàpp cat dafay loo xamante ni buñ jaay nit ki. dafay ne ci jàmm rek. nekk ci bonne santé li mu bëgg mu koy def ni mu ko bëggee rek cat mënu ko waraay déedéet. dëgg la cat nag olof day wax ni bu réyul semmal. dëgg la waaye léegi-léegi nit defin woo xamante ni. dana la wóor ni. kii daa xamul dara waaye bu xamoon dara doxalee nii. dëgg la ndax benn. dañ naan ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp. dëgg la imagine toi yow bu la yàlla man la woon 100 millions nga mën koo xëy jukki may ko soxla ndax fii moom. dañuy wax ni alal moom xéewul kenn. alal ku ne mën na ko am. dëgg la te it bu fekkonte ni alal la nit di gënee moroomam. waaw yaakaar naa ni kon day nit ñu weex ñi. danañ ñu raw ci lu baree bari. dëgg la waaye nag illa man atallah bi xalbin salim. xol bu sell ak jikko ju làpp ci la nit di rawee. dëgg la waaye nag ab tab nag suñ borom bëgg na ko bëgg gi moo tax mu ni ab tab du ma ko dugal sawara. ndax même boo dee yéefar sax tabe. amal nit ñi njariñ. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat dafa wax ni
as-sayyidul xawmi xaadimuhum kii sangum nit ñi daal mooy ki nga xamante ni. day def yitte ci seeni aaju di ko faj. dëgg la léegi nag Sénégal moom damay dégg ñu naan nit ki day feebar. 25 000 war ko faj ñu seetaan ko. bu dee ñu nagu 300 000 day mel ni daal puukare wu daal moo ci gën a bari. ci def te yàlla tax. dëgg la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale ci xadisam daal ni at-tahaddusu bi nihmatillahi sukrun. wa tarkuha kufrun. mu ne li nga xam yàlla jox na la ko ci ay teraanga. waaw nga ciy jëf ju méngoo li la yàlla jox. ci sant yàlla. ngir sant yàlla képp. mu ne loolu day boo ko mënee biral. bëggoon nga nëbb ko ndax wa amma bi nihmati rabbika fa haddis. léegi ndax xéewal googu yàlla doon wax. mooy xéewal yi ñu gis ni jamono. dëgg la ça n'a rien à voir. li am ta am mooy. nit ki day wane ne man nii laa toll. léegi est-ce que xam nga nit ki koy cat da mën na doon ku ko jege. doon ku ko bëgg koo xamante ni. moom suturaam sàggi ko. jaral na ko dee te pourtant kooku mën na laa catu. am na ñoo xam buñ la catoo. wallaahi lancim li fi yegg gàllaxndikuñ ci ndox buñ yeewoo ndox mi njëkk gàllax na ko nga jël ko sangoo ko. doo wér ci àdduna. te cat dana jàpp nit ci wér gi yaramam. te Aziz man sax bëgguma di tudd nit nag wax dëgg yàlla bëgguma sax di cité ay tur man fi ne di wax di tudd tur. ak di wax ci ñaan di waat. ñaare dama ko bañ. dëgg la waaye léeg-léeg nga xam ci nit ki loo xam ni. wóor na lee bu la woon gis nga ne ko yow lii ak lii mi ngi ci yow ci sa wàllu yaram. dëgg la te loolu cat képp moo ko def ci nit ki. dëgg la moom Aziz il faut faire très attention. am na xam-xam nag. xam-xam bii ñu nekk nii. am na ci ay secret yoo xam maga ko jox. dëgg la doyloo na ko it nag mi ngi ciy def lu muy gis. waaye nag. angle de vision ci xam-xam. dafa am fu mu limité. dëgg la mbir mu ne ña ca ne. ñoo gën a xam ñi ci nekkul. dëgg la il faut faire très attention ci nit ñi ak seen wax ak seen làmmiñ. Sidna Mohamed loolu laa ci mënoon a wax comme introduction. macha allah. mi ngi noonu sëriñ bi loolu mënu woon a ñàkk wax dëgg fi yàlla ñu daal koy waxtaanee ndax nag day actualité réew mi waaye sëriñ bi dañuy ñëw si beneen actualité bokk na ci ki nga xamante ni moom mooy Mame Ndiaye Savon ndax jamono ji comme que moom bokk na ci nga xamante ni réew mi moom la ñuy faral di tudd ñu bari suñu borom daal koy dem ba dimbali ko fi mu jugee ak fa mu yegsi ñu ne day puukarew li day wane këram naam ak nangam sëriñ bi kooku loo koy dimbali ak la ngay wax ci côté bi nga xamante ni fa la nekkee. waaw man de xanaa su ma mënoon a waat ci yàlla damay wax ni jëmm ji nga wax ni de bu dul di dégg tur wi nii su ma gisoon internet du ma xam ndax kii kan la. wallaay lan si mu xàmmewu ma ko. waaye nag su ma sukkandikoo ci li nga wax. mooy nit ko xam fi mu jugee. dafa jugee ci ay xat-xat. dem ba ñëw fa kawe. góor la wala jigéen. waaw bu fekkee jigéen la. te ndakaaru gi la nekk. ndakaaru day yaakaar naa ne góor ñi jigéen ñooy am ñi ci am kaaraange bariwut. ñi ci xamit bu ñuy dox fi ñuy aw bariwut. waaye nag bu fekkee ko tabax këram di ko publier di wane. li ma waxoon sànq rek ci lay dugg. li la yàlla defal daal. nga wane ko ngir sant yàlla. yàlla xam na li ci sa xol. bu ko wóoree ni santal tax a jug. yii nii nga xam moom mooy gàllankoor. ci wàllum cat ak làmmiñ mën na ci bañ a dugg waaye bu fekkee da nga ko def rek ngir puuk réew. ak naan xaw ma toroxal samay noonu yu kenn xamut. ñu xam ne man fii laa toll. dañoo wax ne day képp koo xam ne ñëpp xam nañ fa ngay xëy. boo gontee santal yàlla. dëgg la li ko waral mooy. nit ki dafay doon nit ku yàlla da koy bind ki sutura. ba pare yàlla am ay être intermédiaire yoo xamante ni gis nga nit. wallaahi laazim am na ñoo xam seen bët bii buñ ko xoolee. luñ ci bëgg a yàq mën nañ ko yàq. te ay nit lañ ci bët. wallaahi am yoo xam seen làmmiñ lépp lu mu tudd. mën na koo yàq ak noo mën a toll. léegi nag bu fekkente ne da ngaa nekk ci milieu boo xamante ni milieu showbiz lañ koy wax nga xamante ni lépp lu am rek. dañ koy divulguer dañ koy siiwal. ñëpp di ko gis ñëpp di ko teg ba ñëpp di ci waxtaanee. su ko defee yow nga xëy suba ñu lay kar-kare naan la yaa def li ngay ngóoraw déedéet nit ñi il faut ñuy xam. li may faral di wax ci mbër làmb yi rek mooy ngay nit ki. bu taxawee ci public ñëpp di ko gis. sotti ko saafara. lay daan mbër ñëwut ci làmb. waaye da koy def xañ na ngir kaaraangeel yaramam. moo tax ma ne ancien lutteur boo xamante ni ak mujjam rafet na. bëriwul luñ koy gis. dëgg la li ko waral mooy dafa am tooke yoo xam nit ki bu ko dee jëfandikoo di boole ay saafara ci yaramam. faw du dañ dana ko gis. bu demee ba mujj dundam. ci la yëpp di rafetlu jëmam di feeñ. lu feeñ tey la leen feeñ lu feeñ tey la leen feeñ dana dem ba mujj. fu mu mën a jëlee ak wér. dana ko fa wuti waaye nag am ko dana ko jafe lool. moo tax man li ma leen gën a dénk. mooy nañu gën a dolli ko kaaraange. man dama gis seet Sénégal influence wala ñi may gis ñuy séy ci escart yi. ñuy takk ay jaaro yu bari day mel ne xam na fonk nañ ko. mais da ngay xool xam ne kii kaaraangeem bëri wut. xam na da ngay xam ne mi ngi koy wut. waaye amma ni mu ko war a amee daal ameewu ko nii. dëgg la te Sénégal nag nit ñi ni mu naqaree waxee. noonu la nit ñi fi nekk naqaree ñaanal. dëgg la loolu nag ci atmosphère bi la. moo tax nit ki ñaare léegi-léegi. bu fekkente ne ku xam dara dëgg nga. boo amoon numéro ni man nga jekk saa woo ko ni ko boo xëyee defal nangam ak nangam dana la musal ci lu bari. dëgg la dafa am loo xam ne nag mag ñoo ko fi bàyyi. waaye nag Sénégal moom day mel ni dafa am ñoo xamante ni bu ñuy def dara ni te gisuñ conséquence rek. dañuy jàpp loolu mooy dëgg. dëgg la te xamul ni lu ci bari bu leen day jàpp. mën na dem ba seen mujjug dund mu sonal leen lool. macha allah jërëjëf sëriñ bi mi ngi noonu loolu mënu woon a ñàkk ñu daa koy waxtaane waaye nag dañuy daal di ñëw ci li nga xamante ne moom mooy sa domaine donte sax fësaloo ko waaye donte sax nekkul loo xamante ne ci nga wéeru carrément nga ne ma ñaan
wax dëgg fa yàlla dama cee bokk nii ba pare nag war di ko def waaye nag wax dëgg fa yàlla doonu loo xamante ni nag lu ma war a def carrément la sëriñ bi dañuy daal di ñëw ci li nga xamante ne moom mooy wàllu seet bu ñu nee seet wax sa jëmm ji waaye bu ñu nee seet wax sa tur wi fa nga dëkk sa tund nga xamante ne moom mooy Louga foofu kenn dootul fa présenté waaye sëriñ bi fii ci Ndakaaru Njaay nga nekk fi maris sëriñ bi ci lan ngay faral di seete ak nooy seete parce que da ngay dégg ñi naan seet petaaw ñi naan kurus ñi naan ndox ñi naan léegi sax su ma la seetalee ma mel ni damaa dëkk ak yow sëriñ bi sa seet waaw jërëjëf xam nga li ñuy wax ni médecin moom bala moo xam jàngoro da koo consulter loolu la ñuy wax mu mel ni kon da ngay dégg ñu bari naan buntub ñaan seet la dëgg la seet nag bari na ay façon lool bari na it nag ay domaine dëgg la daanaka xeet wu ne am nañ seen seetuk bopp dëgg la am na seet yoo xam boo ko dee jàng da nga dem ci xeet sàngam ñu jàngal la nii la ñuy seetee dëgg la ba ci nit ñu ñuul ñeeg nit ñu weex ñeeg arabe yeeg français yeeg anglais yi ñëpp ci am ku ci ne waaw am nga sa chiffre numérique boo xamante ni ci ngay jaaree ngir di xam sa propre fii yow dëgg la léegi nag bu dee fii nag ni ñu gisee mooy ci téere asraar yi ñu bari dañuy seetee ci xam-xamu ramlu waaw xam-xamu asraar ñii nekk di def istixaar ñii di seet ci pittaaw ñii di seet ci ndox ñii di seet ci suuf ñii di seet ci tenq et cetera dëgg la y a beaucoup de personnes yoo xamante ni ku ci ne ak domaine bi ngay seetee dëgg la man nag ñëpp laa nangul ñëpp nga nangu am naa droit nag seet sàngam ak sàngam doyuma yii ma tudd nii waaw bu ma ci doy néew ci waaye nag ci xam-xamu ramlu man nga cee jaar buntu boo xamante ni kat dañ ci génne xam-xam bu leer mais nag tegtal ya nga xam ci ngay jaar ngir xam ko waaw mayu yàlla lay doon ci yow ndax tey jii ramlu maa ngi benn téere këyit boo xamante ni fii am na téeméeri at ak lu topp ci suñu xëy Touré la jógee mu faas muy téere boo xamante ni kii boo ko maîtriser di nga xam ne ramlu waaw fukki bunti yeeg juróom benn yi waaw mën nga cee génnee téeméeri junniy bunti seet yu bokkul waaw léegi nag bu fekkee ci xam-xam kii bi da ngay dégg ñu naan la wax ma sa date de naissance waaw ñii ni wax ma sa tur wuñ lay woowee ñii ni fotol sa tenk yónnee ma et cetera et cetera léegi nag leen lu ci nekk nag ña cay nekk domaine ba ñuy jaar ngir xam ko seen xam-xam la dëgg la man nag damay faral di wax ni nit kenn du ko xam ci tur nit day juddu am une semaine ñu ngénte ko mu door a am tur kon tur luy dab doomu aadama ci dundam la dëgg la kon yàlla mi nga xamante ni moo bind asamaan si bind adduna beeg biddi wi daal ni wa saxara lakum maa fi samawaati wa maa fi l ardi jamihan minhu bindut lenn juróom-ñaari asamaan ak suuf te amul xam-xam bu ci def dëgg la bind leen ngir bindantu yi nag wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun yàlla bindul ci ndaan dafay fay dëgg la wa maa xalaq na samaa wal arda wa maa baynahuma baatilan dëgg la lu suñ borom bind rek am na xam-xam bu ci def dëgg la te nit ñi doomu aadama yi suñ Mohamed waaw doomu aadama ni ñu wute ci xar kanam ba koo xool xam ne kii mooy kii waaw ni ñu wute ci biir moo ko raw gis nga li ngay xoolal kii di ko gis waaw boo xoolee ci kii mën ngaa gis safaan fekk safaan bi moo gën ci kii dëgg la ci exemple bu terre à terre rek ci misaal tey jii su ma doon def li saxaar nga xam sunna la ma bëgg xam say mbir yow ma tëdd guddi gént ñu am luñ ma wan loo xam ne kat jamono bi ñu ma ko wan ndax gént day ñetti étape waaw njël benn guddi gi digg guddi ak mujjantalu guddi bu ci ne donte ka ni même gént la duñ bokk ni ñuy tekki dëgg la léegi kon te gént borom xam-xam yi ci bind mën nañ 700 000 personnes kenn xamul ñaata téere lañ ci bind kon day mel boo bëggee xam dafa am sa niveau boo xam ne da nga koy àgg ci xam-xam am background boo xam ne dana tax nga mën a xam loo xamante ni kat sa njàmbarte moo la fa yóbbu dëgg la waaye nag mayug yàlla ndax yàlla moom waxal la ma aadama al asmaa kullaha ba mu ko waxee lépp da koy dugal ci doomu aadama yi dëgg la suñ borom dañuy wax ni lépp moom moo ko sàkk lépp ki moom lay delloo waaye nag doomu aadama la ni inni jaahilun fil ardi xalifa yaay sama kóotaay ci biir suuf dëgg la ba pare ñu ni le premier niveau de manifestation de Dieu sur terre ne peut être ailleurs que dans l'être humain kon doomu aadama moom yàlla da koo màggal gën jaa màgg dëgg la xad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiim xat kooku xatuk tànqiq ba ànd ak fi'lu maadin day dëgëree ni ngiñ loolu naxu la dëgg la léegi nag doomu aadama yi ginnaaw ñoom ñoo fi nekk te yàlla bind leen ñu wute ci lépp kon seeni mbir noonu lay wutee dëgg la ci misaal ki nga xamante ne da ngay ñëw mën la jox ma sa tur ak sa turu waajur wu jigéen waaw mu def ay xandat chiffre 1 ba 16 wala 1 ba 7 wala mun la jàppal benn chiffre wala mun la jëlal ci kurus yi benn doom wala tegal ci kër yi benn waaw nga teg ko mun la da ngay génn di ko fàtte waaw da ngay yeewu sa yaram 10 buñ la diggee dara doo jot say mbir bu séewee yàqu loo yaakaar mu tas léegi Mouhamed est-ce que am na nit ku dund yenn ci yi ma wax déedéet léegi loolu li ñaan politique d'assimilation dafa am loo xamante nii kii la daal dañ lay théorie ci benn côté dëgg la waaye nag loolu saana gis nga seet ak faj aajo nit ça n'a rien c'est diamétralement opposé dafa wutee dëgg la dafa wutee nit ki tey jii man su ma la téyeloon fii petaaw man damaa wax ci yow loo xam da nga naan sëñ bi lii noo ko xamee fekk xam naa petaaw bi kat waaw bu jaaxaanee ci lii lay wax waaw bu dëppoo ci lii lay wax waaw bu ñaari warantee lii lay wax waaw bu ñu waree lii lay wax buntu bu mu génnee mën naa la ko wax ci say mbir loo xam day dëppoo ak yow dëgg la léegi est-ce que loolu mën naa tax man ma faj say aajo
non non ci ku am xam-xam te xam-xam yooyu. dina xam loolu taxul ma faj sa aajo. dafa am dëkk boo xam ne dafa faa demoon ci beneen. ma gis benn xeetu xërëm karaamatu xëy na boo xam dañ koy def. gis nga bi ma ko jàngee. laa xam ne nag gis naa ni. xool naa ba gis ñu baree wat ndeysaan. d'accord nañ ci wax ji ndax man bëgguma di wax loo xam day dañ li am mooy. waaw Mouhamed tey jii su ma jàkkaarloo yow ni la noo tudd. nga ne ma Moussa. mënu ma ko weddi ndax sa kàddu rek lay gëm. dëgg la mais soo ma génnee sa carte d'identité ma xam yow nan nga tudd. su ma jàkkaarloo nga ne ma am naa 40 ans. waaw su ma xoolee sa carte d'identité dina xam ñaata at nga am. dëgg la kon nit ki tur bi nii du ma koy devenir. dëgg la non non. macha allah nit ki foofu dinaa wax tuuti rek jeexal. ayca léeg-léeg nga dégg ko wax ma seetal ma wax ma sama sarax. waaw ñi naan sama malaakam suuf ñi naan sama parfum mystique sama nangam ak nangam. dëgg la yooyu ay takk-takk la yoo xam ñi bindoon téere asraar yi ñoo ko fi bàyyi. gis nga Xasaali bind na ki téere bu ama am solo di ci leeral lu bari. waaye dama gis ni delluwaayu njëkk yaay yii du benn. du benn. léeg-léeg nga dégg ko la wax ma sama tabiixam ma xam sama sarax. foofu dama ciy leeral. waaw nit ki mu xam tabiixam amalu ko njariñ. amul ko njëriñ. déedéet léeg-léeg nga dégg ko la kii dinaa ma sawar la kii naa ma ndox kii naa ma suuf kii naa ma ngelaw. waaw loolu du xam-xam. du xam-xam déedéet. doomu aadama bi. tabiixa yëpp ay manifesté wu jëmmam. xalaqa minal maa'i basaran. xalaqtanii min tiin xalaqtahu min nuur xalaqal insaana min salsaalin kalfaxaar kon nit ki. xalaqa minal maa'i basaran. yàlla dafa bind doomu aadama ci ndox. bind ko ci suuf. ngelaw safara matière yëpp a ne ci moom. léegi nag boo gisee ñu naan kii tabiixam ndox la wala nangam. boo xamee date de naissance am da ngay xam ni kat biddiw sàngam moo gën a am proximité. ak burjoom moom mii. léegi nag burj bu mu gën a jegeel. waaw ñu ne ko yow lii mooy sa tabixa. waaye teewul tabixa yëpp ay manifesté wu. ci moom ci jëmm. léegi nag ñi nga xam te nag ñoom ñoo la koy wax. waaw buñ la ko waxee ñun la yow sa tabixa sawar la. dee saraxe lu tàng. sa tabixa suuf la dee saraxe fur wi. nga koy saraxe te say mbir dox nga ne waa man lii nan la mën a demee. nee nañ man nangam personnalité mystique bi lii laa amee. kon ma dee saraxe li daa war a dox nga koy saraxe mu taxaw. ñun la déedéet sa personnalité mystique sa valeur numérique. ki ko mën a xam mooy ki lay ñaanal. kooku nag bu ko xasee ba téye. moom moo soxla woo di xam yow say sarax yan heure lay génn naka lay génnee. waaye ni ko dañ naan la saraxe nangam rek. waxtu lañ koy saraxe ndax li baax ci yow suba ndax biddiw day fee di soo. day fenk di soo. kon tey day dox du taxaw. kon tey jii biddiw bi fi mu toll ci wàllu vitesse. dafay devenir sarax bi. loolu nag xaj na dinañ ci gën a yaatal yeneen. macha allah sooba yàlla. jërëjëf sëriñ bi wax dëgg fa yàlla jàmbaar nga loolu ci wàllum xam-xam waaye tamit jàmbaar nga loolu ci wàllum lasaraar ndax amaana ni ngay communiquer ak sa uti naag bari maaraay ni ñuy communiquer maaraay moom fu ñu toog moom da ngay woo naan diw naang ma naang waaye sëriñ damay ñëwaat ci beneen point bu doy waar boo xamante ni maaraay dañu koy yombal muy wàllub noot nga dégg kii naan nopp 24 heures kii naan nopp jooni jooni kii naan nopp 72 heures kii naan nopp da ngay toog fi ma la noobal ki ma lay noobal woo la sëriñ bi ci wàllum nopp te mooy li gën a jafe waxal ma ci nopp sëriñ bi. waaw xam nga ñi ma gis boog ñu koy wax. damaa yaakaar ni am na nag yoon woo xamante ni nit ki da koy tasxiir waaye jàpp ma ni ñi ma gis ñoo koy wax ñoom ñoo koy xam. donte que ne xam-xam nag moom ku ne mën na koo xam waaye léegi-léegi. dafa am benn waykat bu doon wax naan innal kalaama la fil fuaadi. wa innama juhila lisaanu alal fuaadi dalila. mu ne communication ki ko xam. nit ki buy wax boo ko xoolee. da ngay xam ndax ba am kii li muy wax nii xam na ko. bu dee jàng nga communication. ndax geste yu muy def. beneen bi ci des mooy que ni wa innama juhila lisaanu alal fuaadi dalila mooy que ni ci xolam. day tegtale li muy wax. dëgg la boo jaxasoog moom xam ne kii li mu wax nii xam na ko. dëgg la léegi nag dañuy wax ni. ki nga xamante ni dafa bëgg a noob doomu aadama gis nga yàlla suñu borom. lim bind lépp doomu aadama la ci gën a fonk. dëgg la lu ci ne mën na ko bindee ci kun suñu borom bindul ci kun mais dafay feeñal ci kun. lu feeñ nag mooy téléphone bu réer. ñu gisee ko ci salle bi kon salle bi dafa am ba pare. téléphone bi door a feeñ ci biir. dëgg la kon yàlla day feeñal ci kun. léegi nag lépp bu mu koy amal. fii si tati ay yaam. kon day mel ni. juróom benn fan yooyu nga xam moom la ñuy wax sax. da koo soob rek mu bind ci àdduna waaye mënoon na koo def lu ko yées. dëgg la doomu aadama képp lañ xam ci loo xam bi ko yàlla bind. day def 41 jours. plus 41 plus 41. mu wàccee ko ci àdduna ni ko inni jaahilun fil ardi xalifa. yaay sama kuutaay ci kaw suuf. dëgg la ba pare ni ko karam naa. ba nii aadama. teral naa la. léegi est-ce que tey jii ki xam loolu. mën naa yaakaar ni suñ borom dana ko jox benn arme boo xamante ni day jëfandiku ci doomu aadama yi lu ko soob mu def ko. déedéet. surtout nag am na askan yoo xamante ni liggéey leen jàppaleen lu gën a jafe la ndax. dinaa ñëw côté positif ak négatif. ndax ni mu gaawee ak li tax gaawul. ak ñi nga xam ñoom ñoo ko gaawal yan conséquence la leen di jural. moo tax dama lay njëkk a leeral doomu aadama ni ko yàlla fonkee. ba lay xamal ni liggéey doomu aadama jàpp ko yi gën a jafe ci la bokk. dëgg la léegi nag mën nga ko wax nit ni kooku daa amul xam-xam waaye man yomb na ma. teewul su ma paree dinaa ñëw ci kenn yomb na ma ban xam-xam lay jëfandikoo ngir def ko ak lan lay diire ak nan lay def ba mën koo def. léegi doomu aadama bi. waaw ki nga ñëw mun nga damaa bëgg a noob doomu aadama. nit ak i noppam nga ne ko damaa bëgg noot ko. mu topp ma. waaw mën na koo jaare ci yoon woo xam ne kat mën naa bañ a yeex muy da koy tasxiir.
bu ko tasxiiree mën na am loxo bu ko bindee teg ko ci gaas bu fekkee jamono yu gudd la nga xam wóor na ko waajaa ngi nelaw kooku de bu yeewoo mën naa wax leneen lu bokk rek li mu doon wax ci misaal nit ki bëgg jigéen sonn ci moom te man loolu sax sawar ma di ko defal nit nag ndax li tax mooy même su ma la ko bëggoon defal tey dinaa la laaj alal yu baree beneen bi gi des mooy même su ma ko xoolee ba noppi danaa xam ndax li may wax nii dëgg la ci wala déet ci li nga namm ci moom aw yóre wala déet ndax léegi nag def ko day gën ndax nit ki dana jaar ak nit démb laaj mu jàmm ku ma koy wax jaar nit foo xam finance ci moom ay millions yu dul jeex mu xëy sa boolake la wala mu xëy sa bëgg laa war dem ci kaneen donc yóbbu nit ki ba Europe ba pare mu woon la ginnaaw et cetera beaucoup de cas yoo xam da nga koy jot ndax ñaan ka la moom noppam bi lu ne la ciy dégg léegi ki nga xamante nag dafa toll ci moment yooyu boobaa li ñu wax moom mooy dañ koy tasxiiral kooku léegi nag bokkut ak nag ndax askan wu ne am na nu ñuy nootee loolu dinaa ko leeral pël yi am na nu ñuy nootee séeréer si am na nu ñuy nootee bambara yi am na nu ñuy nootee joolaa yi am na nu ñuy nootee soninke yi sax am na nu ñuy nootee léegi nag boo dajalee xam-xam yooyu ci ngay xam nit ki même bu ñu ko nootoon tey gis nga noot ak noob dañoo nuroo sax waaye duñ benn noot ku soxla mbooloo koy def noob ñaar yëpp nag mën nañ ko tasxiir léegi nag ki nga xam da ngaa ñëw ci moom mën la jox ma turu diw mu jël turam jël turu waajuram wu jigéen léegi daal di def li muy def ni la demal 24 heures li ma la def la mu jàll au nom de quoi léegi loolu moom fu mu ko teg xam nga lu tax man la fu mu ko teg mooy bu fekkee ki muy noota dafa mel ni man tudd Abdou Lahad yaayam tudd Soota Samb léegi est-ce que man kese maa tudd Abdou Lahad man rek la sama yaay tudd Soota Samb ci àdduna non kon nii localisation amee nii ci gis nga damay faral di wax nii avancement scientifique ni muy avancé noonu la xam-xam di amélioré di yokk léegi nag boo ko xamul nga jàng ab téere ci misaal nga jàng téere mu lay wax ci xam-xam nga yem ci téere bi yow sa angle de vision day limité wu li tax muy limité wu mooy kii taalif téere bi dee na lu yàgg-yàgg mais yow doo ko mas a raw léegi nag pour nga mën a amélioré ci wàllu xam-xam da ngay jël téere bi jàng ko ba noppi gën a faire gën a jàll yeneen étape ba mën a def téere boo xam ne kii defoon téere bu ñëwaatoon jamono day sànni téere jël sa bos loolu mooy avancement léegi nag ki nga xamante nag dafa jël turam jël sa turu waajur liggéeyee noonu andi la tur yi wàccee ko ba pare ne la léegi suul ko fuy tooy wala def ko nangam nga dem def ko lu yàgg-yàgg gisoo résultat nga ne sa waaye damaa nax fekk déedéet dafa am xam-xam bu mu jàng te nee nañ ko noonu la ñu noobee mu jaar fa ak yow jël sa xaalis ne la toogal xaar résultat mais loolu doo ko gis léegi nag nit ñi ni ma waxoon sànq ni ñu wutee ci kanam nii ni ñu wutee ci biir moo ko raw gis nga ci science sax ñaari seex li tax ñu judd nuroo am na nu wallax njaani wala x beeg y bi di positionné ñun danañ nuroo ñii ñun duñ nuroo ñii ñu warante ginnaaw léegi yooyu yëpp nag dafay am ci xam-xam yii nii nga mën a xam nit ki la dikkal ban heure la woo nga noté heure bi 15h30 nan la tudd nangam nan la yaayam tudd nangam nan la baayam tudd nangam ñaata at la am nangam nga xool ci ay mbiram nag ni ko yow de lii nga bëgg nii mën naa ko ginnaaw buñ déggoo ci li ma war a jox ma xool ndax li nga wax dëgg la am dëgg su dee dëgg nga mën a jaar ki tasxiir ko mu mën a gaaw ci li mu bëgg léegi nag keneen ki nga xam ne dafay ñëw mun la mën naa la ko defal jooni ci misaal tey jii am na loo xamante ni nit ki bu ko defoon da koy sëlmoo ci kanamam bu demee jàkkaarloo ki nga xamante ni moom la bëgg dana am lu jóge ci moom loo xam nag baatin la di reflété wu ci ki koy xool ci ay bëtam la koy def nga xamante ni nit ki dana am xemmem tef ci moom ci jamono bi muy jàkkaarloog moom nga xam même bu ko waroon ginnaaw tey moom xelam day ne ci moom tout le temps mais nag mënut a dire une semaine su ko defee day bàyyi moo tax léeg-léeg nga gis ñuy def karaamatu xëy ni nit ki ñëw wax la ci nit dara liggéey sëf nga gis kooku di wax leneen mooy kan lim daraan bañ mu commencé ko nag nga ni ko sëñ maa ngi am résultat bul sonn mun leen a doxal une semaine te du ngeen amaat jafe-jafe ndax naa la moom day delluwaat na fa mu ne woon fekk li ko duggoon ci moment bi la ko dugg mais bàyyi na ko léegi nag dafa am rab boo xamante ni dama ci wax lu baree ñu koy wax till ni nga xamante ni noonu la bukki defaree bayre till ko dàq téeméeri junni yoon till waaw am na ci loo xam tey yi nit ki bu ko amoon ci till diw ko nii ci ay yéenam wut ak xànc sàngam xànc laay wax woo ci tur ki nga xam moom la bëgg a noot moo xam muy góor wala muy jigéen su ko ci woowee tifli ko bu ko dee suul day summeeku suulee ko ñaari ci ginnaawam yi kooku moom dana ko topp ndax xam-xam bu ñuul piir la nag mais kooku bu la toppee mën naa yàgg de waaye nag na nga xam ni moom li mu ko def ënt ak sago dëgg la waaye nag jamono buy dem ba koy bàyyi ki tawat la koy dikkee foo ko gisee mu tëdd tawat rek xamal li yaa ngi génn ci moom te boo xasee génn ci moom ñàkk nga ko macha allah jërëjëf sëriñ bi mi ngi noonu daanaka waxtu bi sax mi ngi xàcc jëm ci jeex ndax waxtaan am solo bi nga xamante ni ñu ngi koy daal di waxtaan
lii la àdduna bi soxla waaye tamit lii la sénégalais yi soxla maanaam chaque journée ñuy jàkkaaroo kenn koo xamante ni suñu borom dafa def ci moom xam-xam mu wax li nga xamante ni moom moo fi ne du bëgg li la neex ba tax mu wax li lay neex waaye comme saa su ne ni ñu koy daa defaree waaye sëriñ bi daanaka waxtu bi daan nay jeex mais dañ koy tëjee ak li nga xamante ni nag moom mooy liquide bi wax dëgg fa yàlla mu doon loo xamante ni lu doy waar la muy kattan gi sëriñ bi si émission bi loolu lañ koy daal di tëjee sëriñ bi loo may wax ci butéel bu verte bi nga xamante ni ñëpp xàmmee nañu ko waaw jërëjëf Sidna Mohamed bala ma ciy ñëw nag ma leeral tuuti ci wàllu kàttan ndax day loo xamante ni lu baree la ci jamono dëgg la li tax mu bari mooy damaa dem ba gis ni nit ñi sax ñoo sàkko nag may liggéey garab waaye man dama daan wax ay tegtal ci wàllu garab dëgg la waaye ginnaaw ci ko xam da nga xam ni tawati ngóor yi di am ci Sénégal luy continuer di am la te waxtu wu ne day gën a yokk dëgg la li ko waral mooy nit ñi seen système alimentaire moo normal dëgg la waxuma la réew mi waaye jëmmi Afrique comme amaguñ sécurité alimentaire dama wax souveraineté alimentaire mais comme amaguñ sécurité alimentaire produit OGM yeeg nit ñi dundee waaw nga xam ne kat yi dëpp wut ak wér-gi-yaram waaw da nga xam ne forcément jafe-jafe yi da leen attaqué dëgg la léegi nag bu ñu demee ba jamono bi nga xamante nag ñëpp dañuy am jafe-jafe ci wàllu googu waaw yow nga xam ko ndax dañuy wax ni garab li tax ñun ñii sax ñu ñuy caricature léegi naan ay sëriñ tariyaax wala ñu naan garab bi olof yooyu ak tooñ la dëgg la médecine moderne bii du français yee ko génn du américain arabe yee ko fi indi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la suñu borom ni wa nunazzilu mina al-qur'ani ma huwa shifaa maa faratnaa fil kitaabi min shay'in bàyyiwuñ dara ci téere bi dëgg la ñoom yonent bi di jàngale xam-xam boobu ñu di ca daan faju ñu dem ba jamono égyptien yi nga xam ñoo ci njëkk seen téere yu yàgg ya ku ne xam ne ni ki génnee médecine moderne ñu koy wax Abul Kimaawiya ku ne xam ne ni kat bi nga xamante ni tubaab yi dem nañ fa ba jàng ci xam-xam boobu ci ñoom dañoo lakk seen ay téere ci arab bindaat ko traduire ko en français ba pare gën koo améliorer moo tax y'a beaucoup de baat yoo xamante moo yoo xamante ni mi ngi ci médecine moderne bi ba tey baati arab la dëgg la te xamuñ lan mooy asl bi lan mooy cosaan li dëgg la kon nekkul ni médecine moderne moo génnee lépp dëgg la léegi nag ñun nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag mooy jàngal wane ni c'est Afrique man damay wax ne boo gisee ñu am problème faj mooy dañ fee bàyyi gàncax yiy saxee ci fiñ dëkk dëgg la di dem jëggaani ay garab léegi nga dégg ñu naan la garab yi olof yi ay sunguf ak ren loolu c'est faux gis nga comprimé yi ñu naan yëpp ay sunguf la dëgg la nañ ñu bàyyi beneen bi gi des mooy que ni bépp garabu tubaab boo mën a gis maa la wax lii 80% yi day calmer du faj dëgg la non te bis boo ko habitué di ko jël à vie da nga koy continuer di jël nii bu dee estomac ngay kii démb rek laa mujjee am koo xamante ni ci asma laa doon wax mu woo ma ci wallaahi asim fekk boobu maa ngi leeral nii est-ce que xam nga ni pettaaw yi ñuy takk nii luy seey la te mag ngi nee nañ boo ca fajee asma waaw bu la jigut fukki at doo ko gisaat bu la jigee day dem dëgg la te asma feebar boo mën a gis day jógee ci bàyyi wala ci yaay dëgg la yow boo ko amee da nga koy wàllaat say doom léegi nan ngay asma nga dem ba hôpital jox la pompe loolu mooy uma ci solution jeex na mënatuma koo faj gàndaayoo ko bu la dikkale te yoroo pompe da ngay faatu dëgg la te pourtant peetaaw yi da koy faj ba mu dañ ci nit te loolu mag ñoo ko daan def dëgg la léegi nag boo gisee nag ñu am problème faj mooy lii ma wax léegi nag ginnaaw léegi jamono léeg-léegi nga dégg ko la ma damay focc sama boobu damay mballu exemple damay wax ne loolu lu naturel la lu naturel déedéet loolu feebar loolu lu naturel la gis nga yàlla moo bind doomu aadama yi yàlla mi la bind xam na ni nit ki bu amee 12 ans mënut a fexe ba am yëg ci wàllu jigéen dëgg la mën naa nekk góor mën nay fontu yi mais faaw ma am 17 ans dugg ci phase 18 ans épaule yi di mag mu commencé am ay doñ di ko làmm fii tëdd gént nag bu géntee ci lay nekk ci beneen monde boo xam dafay neex ci moom bu yeewoo day bëgg a tëddaat ngi géntaat li mu doon gént ndax mi ngi dugg ci beneen phase muy phase précoce dëgg la léegi nit ki ba àggee jamono boobu suñu borom ni ko wutal soxna pour fekk sa boobu léegi yow nga dem ba am 25 ans 26 ans 30 ans amoo soxna ba pare nga bëgg ne yow li war a génn ci yow du génn non loolu c'est faux loolu du xam-xam dëgg la bi leen nekkee moo am mooy da nga koy def mën a taxaw publiquement ni dama koy def wala nga nëbb ko mu doon jàngoro ci yow léegi nag boo gisee nag mu dem ba doon jafe-jafe mooy nit ki da koy def dem ba chronique yi dëgg la léegi chronique boobu nag rawxaan yi wala àndandoo yi ñoom ñoo koy def ci nit du ma wax rab dëgg la muy être intermédiaire yoo xam ne bët du ko gis dafay nekk ak nit ki suñu borom moo ni wa may yansu an zikri rahmaan nu xëy lahu saytaane fa huwa lahu xarin saytaane su bon la ku ci bàyyi tudd yàlla ñu boole ak être intermédiaire boo xam dafa lay yàqal te doo xam lan la léegi nag foye googu mu lay foye ñu koy tuddee rab ndax rab yi ku ne xam ne jinne yi niñ dëkkee ci ndox mi dëkk ci garab yi yi dëkk ci doj yi noonu laa muy dëkk ci biir nit ñi dëgg la di leen def loolu lu leen soob léegi nag doomu aadama yi yooyu bu leen toppee day dem ba day indi seen problème ci wàllu sëy ñuy am jafe-jafe dëgg la wàllum sëy nit ñi tolloowuñ ci ay man-man am na ñoo xam fi ñu ciy àgg seen wér-gu-yaram moo leen fa yóbbu dëgg la am ñoo xam liñ ci bëgg seen ñàkk ko am seen ñàkk wér-gu-yaram moo leen ci yóbbu moo tax ñun garab yi bala ñu la koo jaay daleen laaj ndax ba xam am nga tawati suukar wala ba xam am nga tawati colopathie wala ba xam am nga tawati hémorroïde wala ba xam am nga tawati ndoxum siti léegi yëpp nag bu fekkee da nga ci am benn ñuy xam ñun ban dosage lañ lay jox ndax garab du càggu da ngay liggéey ay garab rek ku ñëw nga jox ko dëgg la day feeñ ci at yi muy as bi nga am ak yenn tawat ngay wéyaale dëgg la
dafa am baatin am saahir nag garab yi ngay seen léegi nag garab gi nag moom bu dee ay konook ay ndoxum sit yooyu da koy faj garab gi nag 25000 lay jar pour kuy woote amul wàññi loolu lay jar waaye nit ki bu fekkee problème sëy rek kay mbiram ndax science dafa wax ni nit ki bu dee deretam mi ngi fonctionner normal mu nekk ci conscience tranquille amul lu koy perturbé amul stress li mu bëgg sëy war na ko mën a am dëgg la Sénégal la ni ma gisee nit ñi dañoo bëgg di sëy jëmale fi kenn xamut te sëy li science wax mu normal mooy 0 ba 8 minutes waru ko mën a génn nit ki am li mu bëgg question de sëy it lu ñuy waxtaan la ci ñaar ñu ko séq nit ki bu mu jàppoon rapport sexuel mooy tax nit yëg boppam déedéet am na ko xam li koy tax mu yëg boppam du ci rapport bi dëgg la moo tax loolu lu ñuy waxtaan la ci ñaar ñu ko séq waaye garab gi moom képp koo xam yaa ngi am jafe-jafe ci wàllu googu traitement la nag traitement la ñett bi téyee nit ki bu ko jëlee bu ko commencé jëfandikoo ni nga ko waxee dana am lekk yuñ ko aaye amuñ ko digal nag dina xam ne kat yàlla may na xam-xam te ñi mu ko may ba tey ñu ngi fi doon daka ni métier mu ne am na ay béréb bi galees masha Allah léegi nag pomade bi nag moom moo nekk nii pomade bi moom 25000 lay jar moom li muy def mooy bu fekkee da nga bëgg mu guddal dafa am noo koy utiliser waaye bu fekkee da ngaa bëgg muy dëgër te am diir bi nga bëgg dafa am noo koy utiliser soo paree wut toile lëmas ko ci pendant 2 heures de temps nga dina raxas boo ko jëlee daal moom di nga xam am naa beneen boo xamante ni nag moom sunguf la boo xamante ni du ma ko publier takk bi nii la toll te 200000 lay jar kilo bi 5 millions laa koy jëndee loolu la kilifa ya koy jënd dëgg la waaye ku ko am muy nit ku tubaab yeeg naar yeeg ñëpp a koy jël masha Allah ku ko am di nga sant yàlla masha Allah jërëjëf sëriñ bi kontaan nañu waxtaan bi neex na trop waaye nag waxtu bi daat nay jeex dantu sax jeex na bu yàgg waaye nag waxtaan bi moo neex mu tax ñu kon ne ko sëriñ bi kontaan nañu lan ngay daal di tàggatoo mbokk internet yi waaw di la jaajëfal bu baax a baax Sidna Mohamed tey sant bu baax a baax mboolem ñu doon diglu jàpp naa ne danañ fi jëlee lu leen mën a jariñ dëgg la di wax ni amul feebar bu mënta wér ci àdduna feebar lu mu rëy jërul xeeb dal nit mu wér lu mu tuuti jërul xeeb dal nit mu faatu yàlla bëggut a rey nit ñi jaar leen ci feebar ab cause la ci waaye ci xam-xamu yàlla ki tëdd ci saalam taal climatiseur am di nelaw ak ki taal otom daw 300 kilomètres à l'heure ñooy am ci wàllu dee ci xam-xamu suñu borom dëgg la kon di jéggalu ñëpp di wax wa axiru dahwaana alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullah masha Allah jërëjëf mbokk internet yi loolu moo doon waxtaan wi donte sax neex na trop waaye fu ñu jaar koy dagg ndax waxtu wee jeex xanaa di leen jox nag dig daje beneen incha allah ak yeneen di waxtaan di leen jaajëfal bu baax a baax jërë ngeen jëf merci beaucoup jaajëf